asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen dalal seen chaîne YouTube bi nekk Ben Makhtar macha allah tey moom dama ñëwaat tey rek comme niñ koy faral di defee ci góorgóorlu ndax yàlla moo ñu nattoo ñu tàmm di leen di defal secret ba du set ñu koy def di leen indil ay secret yu jëm seen wàllu mbiri àddina secret si wàllu wërsëg si wàllu kaaraange si wàllu luy neexal diggante yi. si wàllu feebar yi lu mu mënti doon daal nga xam si ni yàlla mu ñuy may kàttan gi ak wér gi ak jot gi ñuy gëstu xam-xam lépp fu ñu ko mën a jëlee daal ak lépp lu ñu ko mën a def ba am ko ak yi nga xam ne am na si ndigal ñu ñëw fii nii di ko séddoo ak yéen di ñaan yàlla itam ne ñun ñëpp ay doomi aadama lañ man mii di wax ak yéen di wax ak man mën nañoo tooñante mën nañoo waxante ay kàddu mën naa fi tooñ ay nit mën nañu moo tooñ man baal naa ñëpp waaye maa ngi sàkku si yéen itam baal ma ak su fekkee ne mos naa leen tooñ waaw si waxin wala si jëfin rek maa ngi leen ni sàkku ngeen jéggal ma ndaxte ay nit rek leen si jëflante bi mun nañ see tooñante si waxante bi mun nañ see tooñante te duñ ko yëg kon nag maa ngi leen di baaloo ak di leen di baal di ñaan itam ngeen ñaanal ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax waaw loolu moom dama ne woon naa fas yéene rek wax leen ko jéggalu leen nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw incha allah tey damaa ñu indi leen nag secret bu jëm si wàllu poftan yàgg naa leen ko sax jox waaye dafa nekk mbir moo xamante ne nii poftan su la ne lay dox boo ñëwee si kaaraange poftan da si am doole lool maanaam wàllu defar yaram sa yaram dëgër ba ku la liggéey du la mën a jàpp yaa ngi dégg ba pare tam si wàllu wér-gu-yaram ñu ñëw itam si wàllu ay diggante pour neexal diggante rek laa la wax si wàllu diggante gisuma lu si gën a yéeme poftan waaw ndaxte am na si bu yàggul dara luñ si jàng si wàllu xam-xam boobu noonu defar diggante ak bëgg nit bëgg la topp la du am si yow sago nekk ak nit sa jëkkër wala sa jabar diggante bi naqari nga bëgg mu neex yooyu yëpp xam nga dafa neexul nag loo xam ne lu neex a jàngale la ndax danger bi si ne te amuñu ndigal man moom amu benn problème pour jox leen ay secret waaye daanaka nag xam nga àddina toujours rek ni ko gis day am kilifa booy def dara tàggu si kilifa mën la déet su ma sañoon bu ko joxe da ngay toog waaye nag dina si jëfalante ay yéen bu neexee yàlla suñu borom si wàllu diggante nga ñëw si wàllu ubbeekaay mu am si trop njëriñ moo tax ma leen digal incha allah ñi nga xamante ne ni maanaam ñu ngi yëngatu si wàllu commerce si wàllu politique si wàllu jëflante doomi aadama yi ñi yor place di liggéey ñi nga xam ne ñu ngi business dégg nga di yëngatu si wàllu mbir yi ak lu mu mënti doon ba nga xamante ni doomi aadama bi moom mu ngi si yëngatu rek te bëgg si maanaam loo xamante ni daal lu kawe njortam lay doon dégg nga mu développé si mu yokku si ba yëg ko loolu daal incha allah rabi dina fas yéene ñëw séddoo si ak yéen dina fas yéene ñëw itam waxtaan si ak yéen waxtaan boo xam ne ku si nekk dana mën a jëriñu mooy koy commencé si wàllu kaaraange yow nga toog sant na sa yaram dafa am kaaraange maa ngi lay digal nga jël lu tolloog juróom-ñaari xaw yu poftan nga rangale ko maanaam da ngay teg fii teg fee teg fii teg fee teg fii teg fee dégg nga bu ko defee nga si jaarale sa tànki gauche droite ndeyjoor càmmoñ ba nga xamante ni kii na soo paree nga jël ko nga sànni ko dégg nga soo paree bu la neexee itam da ngay jëlaat tam xob yu bari ngay jël su ko defee nga jàmb ko sangu si juróom-ñaari yoon si benn fan bi boo ko defee jour dimanche baax na su ko defaat itam nga jël xob yi nii nga xam si ni fleur yi nga xam ne ñu ngi ubbeeku nga boxam ko sa loxo yi ba mu kii nga jëlaat tam yeneen juróom-ñaari xob dugal ko sa poche day dox si wàllu am baax nga jërë ngeen jëf yokkute yëg ko incha allah